mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci wàllu wér-gi-yaram. ay tënk lay doon ndax waxtu yi dafa xaw a guddi. bi ci jiitu mooy nit su bëggee wér war naa fexe bay jëfandikoo ndox mu set te baax te bari, ndax ndox moomu boo koy jëfandikoo dafay nettoyer yaram wi, génn yenn microbe yu baaxul yi ak bactéries yu baaxul yi nit ki tuur ko ndox. day tax organes yi tamit di mën a fóot. organe buy fóot day fóot, buy segg di segg, biy séddale di séddale, biy denc di denc. loolu ci ndox mu set te baax nga ko mën a amee. kon nit ñi nañu fonk naan ndox nag suñ ko waxee ndox mu baax a tax ñuy wax. te ndox mu baax tamit gis naa ne lu jafe la ci jamono ji ñu toll, ndax ndox dafa am lu ñuy tuddee almaau alxayya, mooy ndox muy dund. am lu ñuy tuddee almaau almayit, mooy ndox mu dee. ndox muy dund mooy ndox mu am oxygène, nga xam ne danga koy naan mu mën a dundal cër yi, mën a dundal organes yi. ndox moomu bi ci jiitu mooy ndoxum teen, nga xam ne dañoo gas teen, ndox mi di génn direct, jaarul ci lenn loo xam ne day wàññi ferñeent yooyu. beneen bi ci topp mooy ndox mu ñu gasee ci suuf, nga xam ne du teen waaye jaarul ci ay plastique. beneen bi ci topp te gën caa baaxati mooy ndoxum taw moo xam ne dafa taw ci asamaan si rek nga dékku ko, segg ko di ko naan. ndox yooyu mooy ndox yu baax yi. ma ca gën a tee baax nag mooy ndox moo xam ne dañ koo def ci ndaa dafay filtrer ndox naturel. ndoxum ndaa kooku maaul xayya la moo xam ne oxygène dafa fees dell. yooyu ñooy ndox yu baax yi nga xam ne bu ko yaram wi naan da koy jariñoo. maneen ndox mu dul ndox yooyu nag ndox la rek moo xam ne maaul mayit la. boroom xam-xam yi d'accord nañ ci ne mépp ndox mu dul ndox moomu ndox la mu dee moo xam ne boo koy jëfandikoo tamit du amal yaram wi benn njariñ. kon nit war na bàyyi xel loolu. te ndox saa boo ko defee ci plastique oxygène amatu fa. te plastique boobu nga ko def day yàbbi ci ndox mi. docteur yi ci année bu mujj bii rek nga xam ne 2024 bii gëstu bi ci mujj te ñu defee ko Amérique, def ko ci ay université yu mag, ay ñu am doctorat, ay experts seq ko ñu ko doon gëstu. gis nañu ni ndax bu njëkk xamoon nañ ne ndox bu nekkee ci plastique dañ koo xayma ci 1 litre ndox bu nekkee ci bitéelu plastique dañoo jàppoon ne 100 000 naanoona plastique moo ci nekk. loolu ci lañ d'accordoon. Union européenne ci la d'accordoon ak docteur yu mag yooyu ak ñi jox kuréel yooyu. loolu lañ jàppoon bu njëkk. waaye gëstu bi mujj génn ci Amérique ak lenn ci réewi européens yi gis nañu ne ëpp na ko. gis nañ ne benn litre ndox bu nekk ci plastique day am 240 000 naanoona plastique yoo xam ne bët du ko gis. wàllu microscope rek moo ko mën a gis. yooyu tamit wax nañ ne dafay bokk na ci yiy fatt rein nit ñi, bokk na ci yiy fatt foie nit ñi, bokk na ci yi waral cancer. loolu ñoom seeni wax la ñoom, nga xam ne waxuma la li boroom xam-xam yi jàngale woon bu njëkk ci ndox bu nekkee ci plastique jotewut ak loolu. waaye yii moom lu mujj la. ànd ak loolu lépp ndox ma nekk ndox mu dee, mooy maaun mayit, nga xam ne boo koy naan du amal njariñ yaram wi. beneen bi ci topp mooy bokk na ci li tax ndox dee mooy ndox mu tàng. moo tax ci wàllu wér-gi-yaram dañ naan boo tàngalee café wala ataay wala dara ba naan ci, boo koy tàngalaat nañ ca dolli tuuti ndox, ndax boo koy tàngal day fekk
oxygène bi yëpp jeex ferñeent yi ci doon dund ci ndox ma boo tàngalee dara ba noppi loolu yëmul ci ndox ba ci xeeti ñam yëpp lépp lu ñu togg ndox boo ko xasee togg ba jëfandiku ci boo koy toggaat dañ caa war a dolli tuuti ndox ndax mooy tax lu mu néew ko bari mu bàyyi ci ay ferñeent yoo xam ne dana ko mën a may oxygène boo xam ne du nekk lu lay suural rek waaye day fekk ne day bokk ci liy dundal yaram wi kon loolu tamit lu jar a seetlu la lu jar bàyyi xel la. kon ndox nit war na koo saytu di ko jëfandikoo bu baax ndax lu ko mooy nit bu xëyee war na naan ndox saa bu lekkee ba toogub diir war na naan ndox wala balaa lekk mu naan ndox toog ab diir door a lekk parce que loolu dana dimbali système yaram wi mooy nosug yaram wi ba mën a jariñoo ñam woowu mën a dox digganteem ak seere ak yeneen xeetu yu ñu demee kon ndox mu baax lu ko waaye jënde jar na ko. ndoxum déeg yi tamit dara nekku ci ndax jant bi koy tiim jant bi lépp lu muy tiim day rey microbe booba loolu ni ñi nekk ci àll yi xam nañ ko dañuy naan ci déeg yi du am benn ngaañ mën nga koo gis mu soppi ko la mu taq waaye fekk na amul benn microbe ndox mën naa set ba noppi fekk dafa fees dell ak microbe waaye gëstu yu mujj yi moom saxal nañ ne bépp 1 litre ndox bu nekk ci plastique am na 240 000 naanuna plastique ndax 1 naanuna saaniya bu ñu ko doon wax ci wàññi mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj kon lépp loo xam ne naanuna yi la mooy waaye na lii bu ñu ko xaajee milliards yi xaaj benn xaaj ba léegi bu dee ci 1 litre ndox bi mi ngi ci 240 000 naanuna plastique loolu bët mënu koo gis dañ koo dugal ci mijhar yi ci télescope bari ñu génne ko microscope yi waaw 2024 bi rek la kon ndox suñ koy wax ndoxum taw moo ci jiitu ci la bokk ci ndox yu baax yi nga xam ne maa ul ayya la wala si xalaqa minal maa'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuun loolu aaya la lépp luy dund rek day aajowoo ndox te lépp luy dund ci ndox lañ ko bind doomu aadama ci ndox lañ ko bind moo tax yaramam dafay aajowoo 95% yi presque ndox la dafa war a dunde ndox wala si xalaqa minal maa'i basaran fa jahalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka xadiran loolu ay aaya la yoo xam ne direct la alxasiisul jabbaar mi nga xam ne moo bindi lépp moom lépp moo koy jàngale kon ndoxum taw lu am solo la mu lisi ansala mina samaa'i maa'an tahuuran li nuhyiya bihi baldadan mayyitan wa nusqiyahu mimmaa an'aamin wa an'aasin kasiiran gis nga ko wa ansalnaa mina samaa'i maa'an wa ansalnaa minal muhsiraati maa'an sajaajan kon mina samaa'i maa'an mubaarakan aay yu bari la wàcc na leen ci asamaan si ndox mu set mu laab wàcc na leen ci asamaan si ndox mu barkeel wàcc na leen ci asamaan si ndox muy yol keroog ca xaswatu badrin bañ war a xare yéefar yi gis nañ ne bu taw du arrangé jullit ñi suñu boroom wàcc ab taw luy chebe bi luy taxirakum ngir mu laabal xoli jullit ñi waaye ñu mën a dox ci suuf si dëgër yàlla ne ndox moomu nag ci laa raxase seen xol yi ba lépp luy mbañante ak bodduwante génn ci saxaaba yi wayu si waan ko mu rëjis kon ndoxum taw laneen la xëy na danañ ci ñëw ci waxtaanu boppam ba des mooy ndoxum teen boo ko ñetteel mooy ndox moo xam ne dañ koo def ci ndaa yii mooy ndox yoo xam ne am na oxygène nit ki war na ciy góorgóorlu pour organes yi mën a fóotu organes yi mën a fóot mën a raxas mën a denc mën a partager mooy mën a séddale kon nit war na góorgóorlu ci ndox ba am ndox mu baax di ko naan ndax mooy tax première cause maanaam première type bu nit mën a teg pour mën a wér mooy ndox lépp lu muy togg tamit war na góorgóorlu ba togg ko ci ndox mu ñor danaa ko waxaat ceeb yi ñuy togg diw waru koo togg ndox a ko war a togg ceeb ndox a koy togg lépp lu ñuy togg ndox a ko war a togg waaye nit ñi dañuy jàpp ne ceeb diw a koy togg déedéet ci xam-xam di togg ceeb def ca diw bokku ci woon ay aada nag ak ay civilisation yu ñu jëggaani moo ñu indil loolu waaye ceeb diw du ko togg ndox a koy togg
xattaa tey biñ koy tey sax bokku ci bu dee ci côté xam-xam waaw bépp pat pour mu mën a baax ci yaram ndox a koy togg. ceeb lu baax la waaye niñ koy toggee moorut baax ndax bokk na ci yi tax nit ki di mën a am doom. ma répété waat ko mooy ma waxaat ko ceeb dafay yokk ndoxum digg ginnaaw, ceeb dafay yokk ndoxum maniyu, ceeb dafay tax yaram wi mën a am diw garis gu mën a gàdde yaram wi. sunu borom wayamkuruna wayamkurullahu wallahu xayrul maakirin. dangay gis ñu ñëw bëgg a sonal nit ñi di leen fexeel ci dara xamuñ ne bi ñuy fexe ñoom yàlla tëral na ay pexeem ba noppi. sunu réew yi bu njëkk bi ñuy dundee lu naturel dañoo wéroon bi ñu indilee ceeb bi nag indil ñu aw toggiin ñu tàmbalee wéri di dem ci hôpital waaye terewul mu ñuy mën a may ñuy mën a am doom. kon rawat na boo toggee ceeb togg bu baax boo ko toggee togg bu baax surtout nga toggee ko sombi def ca soow kooku dafay remplir maanaam ndoxum di ginnaaw gi te feek ndox moom mi ngi doy doo am jafe-jafe yaxu di ginnaaw koy metti wàcc ba ci li ñuy tudde ay cellules yi ne ci ginnaaw ba sadiid yi neer yooyu yëpp doo am jafe-jafe bi. waaye nii ñu koy toggee nii nag moom moo baaxut moo tax ñu am problème mais bu ñu ko toggee ndox rek bépp xeetu pat bépp xeetu dugub noonu la mel.